mu mel ni nag kenn ku ne ak niveau doo ko xeebal. xam nga sëñ Cheikh daf ñu ko nettali benn bis yaakaar naa ci waxtaanam yi mais dafa am benn bis moom foofu ci Tiwaawoon boobu sëriñ Babacar mu ngi tëdd feebar. sëriñ Amadou dem bu Sokone ñëw di ko seet si waaw sëriñ Bachir Mbacke aussi ñëw di ko seet si sëriñ Jaamal aussi ñëw di ko seet si nee na moom mu recevoir leen ci biir appartement moom sëriñ Cheikh ñoom ñetti kilifa yëpp waaw sëriñ Bachir Mbacke ak sëriñ Jaamal ak sëriñ Amadou dem bu Sokone mooy sunu maam. sëñ Cheikh nag nee na fi ñuy toog di waxtaan ñuy waxtaanee wàllu daara ne ci biir waxtaanu daara bi ñuy dem bay dem ci kawaaki bi asri yi ci kaw asamaan waaw ak li ñoo tudde alfalakul atlas waaw ak li ñoo tudde ak tawqul axdar mooy les colliers verts parce que asamaan yi ni sunu yoon yi mel ni noonu la asamaan wa samaai daatil xubuk dañu am ay yoon am nañu ay tableau de signalisation comme ni ko fii amee am nañu ay feu comme ñun ni ñu amee ay feu yoon du ci nekk ak morom ma am na lu ñu tudde ak tawqul axbar le collier vert mais fekk vertul mais ni ci jant bi tàppe bu ci tàppee couleur boobu la lay jox sëñ Cheikh nag nee na ñu nekk ci discussion yu mel noonu di ci waxtaan dana fekk na am na ci njaboot gi ko toog ci seen wet nee ni jékki-jékki ñu am benn pause rek nee na mu ni am na ku ngeen bëgg a fàtte wala ñuy waxtaan ci ay kawaakib ak ay nujum ak as-samaawaati wal ard mu daal di jékki-jékki rek moom it bëgg na wane ni am na xam-xam mu daal ni am na ku ngeen fàtte sëñ Cheikh nee na ni ko kan naa mën ko duudu ba kasaar les astres, les étoiles, les planètes, hein, avec les trous noirs, les particules de poussière, hein, tout ça avec des milliards et des milliards de kilomètres entre l'une et l'autre. nga xam ni ñun suñu jant bii ñu gën a jege rek xoolal fa mu nekk te rayon bi foofu mu nekk pour mu yegsi ci ñun 8 minutes et quelques secondes lay def pour soog a yegsi 8 minutes et quelques secondes mais nga xool ci alquran li suñu borom di wax wa annahu huwa rabbu shi'ra shi'ra boobu yàlla tudd benn planète la boo xam ni mat na téeméer jant bi fa ko yàlla yóbbu distance am ak ñun même vitesse bi rayon du soleil di daw pour ñëw ci ñun 8 minutes yooyu moom bu doon daw même vitesse bi dana def 8 ans soo ko yegg te bu yegsee ci kaw suuf lu mu fi fekk dana ko détruire pour wax la waa xoolal aalam bu mel noonu ay kilifa noonu daje fa di ko waxtaan yow nga jékki-jékki rek mburu xal ci benn ki ne yéen a ngi fàtte Dudu Bakassar waaye gis nga Serigne Cheikh jànnewu ko yow ni yéen a ngi bëgg a fàtte Dudu Bakassar Serigne Cheikh ni ko fàttewuñu ko daf ñu jege ba mu ëpp ñu continuer seen discussion waaw waaw moo tax gis nga am na ci yu nga xam ni dangay tey rek parce que lii wolof di wax naan jàng tontu moo gën jàng xulo suñu Cheikh nee na dañu dem Liban nee na Liban comme dafa bari ñu nga xam ni dañu jàng ñii rek di tiitewu yow di weddi yow bare suñu Cheikh nee na ñu déy ma ni ma dafa am benn philosophe bu ñu invité ci reer bi waaye dafa bokk ci philosophe yi nga xam ne dañu wax ni gëmuñu yàlla mën a atte la mu ne xam naa bu ñëwee fii nag nar naa sax perturber reer bi ndax dina fi indi discussion sëñ Cheikh nee na moom mu ni ba tere
nee na ba heure bi ñu wax invitation bi ñu ñëw nee na ñu commencé lal yëpp teg nee na ñu ñëw toog nee na waa ji yegg si philosophe bi nee na ak façon bi mu ñëwee pour wane ne moom moo gën a jàng ñëpp waaw nee na naka la ñu toog ci table bi tuuti rek nee na waa ji daal di rëkk table bi nee na ba ñëpp xool ko mu ne waaw dafa am ñu gëm yàlla am ñu ko gëmul ma bëggoon ñu waxtaan ci sëñ Cheikh ni ko xaw ma ñi ko gëmul ne waaye yow gëm nga ko muy bëgg a dee mu ni ko ah lu tax mu ni ko parce que ñun ñii ñëpp fàtte woon nañu kenn tudd ko yaa ko fi tudd xanaa waxin la tontu la rek la waaw nga xam ne ni ñoom ñoo ko gën a gëm waaye pour mu bañ fa nekk sonal nit yi rek mu bloqué ko waaw dafa am ñu gëm yàlla am ñu ko gëmul ma bëgg ñu waxtaan mu ne ko yow di gëm nga ko parce que ñun ñi fi toog ñoom kenn tudd ko fi yaa ko fi tudd nee na nag muy bëgg a dee parce que tellement que niñ ko bloqué amatul buntu bu mu discuter waaw moo tax nit ñi danga leen di xam rek dafa am ñoo xam ni dañuy nekk fii perturber nit ñi wala ñu indi yu kenn xamul buum la sonal yow seetal li gën gàtt rek yow pour nga continuer sa farata waaw waaw te am na ñoo xam ni ku topp di weranteeg ñoom ba watul di nga tànn waaw bu ko defee kon nag yooyu yëpp buñ ko boolee dañuy xaw a dégg benn baat moo di li ñu wax ci arab ni annaas bahrun amiqun wal bu'du anhum safina waaw mu wax ni nit ñi bu ma leen doon melal damay wax ni géej gu naqari deret lañu géej gu naqari deret nag bul ci jéem a fay wutal gaal gu la yóbbu day laaj dégg maanaam nit ñi mën nga leen gis ak seen nopp seen lépp nii mais nit ñi yombuñu moo tax ku bëgg sóoru nit ñi te préparé wuñ la rek booy daanu ci kàmbu doo ko yëg waaw moo tax ni ngay wute gaal dugg ci biir géej gi bu géej gi naqaree yàlla de sutura xëy na ba nga rawat sa gaal noonu aussi noonu ngay pare sa dugg ci biir nit ñi bul def koo gis rek mu yóbbaale la rawatina baat boobu góor gi waxoon nañ ci bàyyi xel mooy li ñoo tuddee baatu werante waaw Serigne Cheikh wax ni baatu werante boobu mag ñi ñoom wérante lañ ko tudde nit ku ne am na loo wérle kon man li ma wérle naa ko indi yow it li nga wérle indi ko ne ko fi nekk ci lislaam li mu wérle ci lislaam kenn xamul nu mu toll kon buy indi ne indi li wér chrétien bi buy ñëw di wax na jël li wér indi ko juif bi noonu murit bi noonu tiijaan bi noonu keneen noonu kenn ku ne booy wax rek indi li wér moo tax moom nee na du werante mais wérante la mu ne mais malheureusement au lieu mu nekk wérante léegi du wérante weerante la kenn ku ne yaa ngay seet noo weere ka ca des waaw te bu leen fàtte nag baat bi ma fi waxoon ci waxtaan yu njëkk ya ci Sénégal mooy la mag ma waxoon ni sutura yàlla ci jaam yi mu ngi tàmbalee ci fexe gi mu fexe ba bàkkaar amul xel xaw ma ndax dégg ngeen wax bi wala déet mu ni sutura yàlla ci jaam yi mu ngi tàmbalee ci fexe gi mu fexe ba bàkkaar amul xel
mu ne ndax bu bàkkaar amoon xet di nga gis ku ënn ba tiital la waaw wallaahi waaw kon nag suutaraam moo tax rek mu fexe ba bàkkaar bi yem sa digganteeg moom waaw kon nag ñun mënuñu ko fay waaw li ñuy mën def rek mooy li wolof yi wax la nga xam def la nga mën waaw wax la nga xam def la nga mën waaw la ca des nag ñu bàyyi ko moom ak yërmandeem bàyyi ko ak njéggalam waaw ndax itam kenn du mënul dox diggante yàlla ak jaamam yi waaw waaw moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul dimension nu mu toll gis nga bu masaan gis ñuy rombale néew rek mu jóg taxaw dent jóg taxaw pour màggal néew bi benn bis nag néew di ko romb mu jóg taxaw ñi mu toogal ni ko mais néew bi yahud la mu ne alam takun nafsan waaw alam takun nafsan mu ne bala ñuy xool yahud jeeg jullit jeeg chrétien bi bakkan bi ko yàlla bindee d'abord moom la ñu war a xool ba noppi mu ne man bakkan bee tax ma taxaw mais taxawuma pour diine bu mu bokk ak bu mu bokkul moo tax gis nga ku ne nga jox ko gëdd jox ko àq bul seet sax ci lu mu bokk ak lu mu bokkul waaw yooyu nit mën na cee amee ci xeetu yiw loo xam ne day dund aljanna fii dund aljanna fële waaw mais boo tuutalee wala nga xeeb rek àdduna tukki commencé ci doom bu ndaw bi nga am waaw te doom bu ndaw sax bàyyi ko xel ndax ku nekk ak la mu toll yéen a ngi gis keroog ci guddi àjjuma bi am na ci xale yu doon jooy di tëb di def lu ne mais defuma benn si xam nga lu tax moo di sant yàlla la nekk ci dara ba noppi sa doom nekk ca biir donte day fo mais sant yàlla la parce que xale bi mënoon na nekk ci leneen moo tax yu bari da nga koy dégg rek waaw seet noo koy comprendre rek kenn ku ne nga seet noo koy gérer rek waaw mais bul dramatiser waaw doxoon góor gi di ma wax ni ma mu sëf man bu may recevoir ko am 70 ans ak bu may recevoir ko am 3 ans sama comportement même comportement lay doon waaw du ma seet âge bi du ma seet dara damay seet kenn ku ne li la yàlla bindee et puis c'est tout waaw